asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar di leen di tatagal di leen di sant di leen gërëm si topp bi nga ñuy topp di fi jëlee lépp loo xam ne ñu ngi leen koy jox waaye nag di ñaan yàlla rek mooy nangu yéen yàlla nangu ñaan yi lépp lu ngeen fi jël moo xam lu munti doon di ko jëfandikoo te jublu si lu baax rek na yàlla sottil ko. tey nag ñu jox leen benn secret boo xam ne secret bu am solo la si diggante yi nga xam ne dañoo ñagas ak diggante lu mu ñagas moo xam ñaar ñu nekk si néegu sëy di sëy moo xam ñaar yi nga xam ne dañuy ànd te bëgg a sëy li mu leen di dëggal chaque jour rek mooy secret da leen ko def si anam bu rafet te neex yàlla bu leen ko def mu pour yëfi caaxaan kooku si def la ngay def doo ko gis te di nga ko rëccu kon loolu ngeen bàyyi ko xel. pour ñi nga xam ne dañoo bëgg nag di seetlu seen ay mbir di def istixaara xool fan leen toll jafe-jafe yi ngeen di dund moo xam si wàllu diggante la moo xam si wàllu sëy la moo xam si wàllu tukki la moo xam feebar la moo xam am la moo xam liggéey la lu mu mënti doon dama aadama bi dafa di seetlu jëmmam xool yaramam xool fan la toll fagaru moo gën faju bu ko defee boo xamee la dal seet bu dëgër nag laa la wax bu wér boo ko defee da nga xam dina la jox ay tegtal yoo xam ne di nga si mën a jaar ba mën a am ay solution si say problème kon mi ngi noonu ku ko soxla rek na ñëw kii si numéro boobu noonu incha allah wala moo envoyé ñu message si whatsapp bi kon incha allahu taala tey secret bi ngeen di jox moo nekk nii photo bi dina gën a leer kon nag war ngeen am wëñ bu weex wëñ bu xonq ak wëñ bu ñuul su ko defee nga ut sa benn kayit bu set bu sell yow tam balaa nga koy def na nga set sell nga wax bisimilah rahmaani rahim jël sa kayit nga bind li ngeen gis nii nga ko gisee nii rek nga koy bindee amul yokk amul wàññi nii rek nga koy bindee bu ngeen gisee si digg bi maa ngi def mahabba maa ngi bind si arab mahabba yow mi nga xam ne yaa bëgg bind sa tur si kaw ki nga bëgg nga bind turam si suuf. bu fekkee ne tam famille la ay nit ñoo bëgg ñu juboo itam nu ngay def seen tur ñoom ñëpp nga bind ko ci kaw bu dee borom kër nga bëgg a juboo sa njaboot wala nga bëgg ñëpp juboo yow borom kër gi na sa tur ne ci kaw ci suuf turu ñëpp ne ci suuf su ko defee nga tëj ko comme na ma ko ubbee noonu da nga koy tëj su ko defee lii da nga koy jël nga lem ko lem kayit bi ba mu xaw a ndaw doo ko ëw su ko defee boo ko lemee ba pare da nga koy teg noonu. wax naa leen sànq ne da ngeen war a ut wëñ bu ñuul wëñ bu xonq ak wëñ bu weex moo nekk noonu di ñëw seen écran maanaam da ngay ut wëñ bu ñuul wëñ bu xonq ak wëñ bu weex su ko defee nga jël wëñ yooyu noonu boole ko soo ko boolee après balaa nga koy rabbalante balaa nga koy attaché ci kayit bi nga xam ne moom nga bind da ngay jàng wal xeetu aleyka mahabbatan min nii 1111 fois nga ëf ko ci wëñ bi nga ñaan ci sa bëgg-bëgg ëf ko ci wëñ bi. mooy si ñetti weñ yooyu noonu nga ràbb noonu soo paree nga takk ko da nga koy attaché di ko wërale kayit bi nga bindoon noonu si nga koy wërale di si ñaan sa soxla di ko wërale di si ñaan sa soxla man saa bu ma koy liggéey noonu laay def bu si tayal dara dee ko wërale rek di ñaan sa soxla di ko wërale di ñaan sa soxla rek lépp loo bëgg rek di ko wërale di ko ñaan si diggante boobu di ko wërale bu affaire bi fees del dafa war a fees kon na nga am wëñ bu doy wëñ bu xonq wëñ bu weex ak wëñ bu ñuul na doy waaw na nga si am lu doy loo xamante ni da nga ko mën a wërale ba nga xam ne kayit bi soo ko wëralee du am dara lu weex lu siy feeñ dégg nga ndaxte loolu moo si gën a am solo soo gisee ñu leen di jox secret yi du leen bàyyil benn détail lépp la leen di jox kon nag da ngeen koy déglu def ko kon ni ma ko waxee ndaxte man mii di wax ak yéen su ma koy def noonu laa koy defee lii secret boo xam ne bi ma ko jotee yàggut am na ñu ma ko jotee léegi macha allah moo tax nag ma ñëw di leen koy sédd. kon bu ngeen ko defee nii ba nga xam ne macha allah mbir mi dem na ba lëmasu da ngay dem si garab gu ñuy wax garabu guy comme garab yi moo tax man dama leen indi lépp ba mu leer garabu guy moo nekk nii ku dëkk Sénégal war ngaa xam guy boo ko jëlee nga dem ba si garab gi nga takk ko fa soit nga denc ko fenn wala nga takk ko si garab gi nga dem si yoon te boo wanee ginnaaw bul wanewaat kanam continuer nga dem incha allahu rabbi su neexee yàlla suñu borom moom nga xam ne mooy maye moom nga xam ne mooy nangu. diggante boobu noonu ak lu si mënti nekk di ngeen juboo dina rattax dina neex kon mi ngi noonu secret baa ngi noonu xam naa ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah yal na yàlla aar ñu sàmm fajoon suñu aaju yëpp si zaahir ak si baatin asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.